ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. alhamdulillahi rabbil alamin وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem. gannaaw loolu mbokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ne wa luutan id qaala li qawmihi atatuuna alfahisha. nee na fàttalikul yonent yàlla luut jamono yi nga xamee ne mi ngi wax ak aw nitam ne leen yéen day yéen a ngi indi ak bon goo xam ne maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin kenn musta def mbon gu mel noonu. innakum la ta'tuuna rijaala shahwatan min duni nisa. mu ne yéen seeni bànneex yéen góor ñi yéen a ngi koy jëmale ci góor bàyyi fi jigéen ñi. bal antum qawmun musrifuun. yéen day aw nit ngeen ñoo xam ne seen lépp yàqu na. nee na wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. ne la ko nit ña tontu bi mu leen waxee loolu di leen tere lu bon loolee ñuy def ñu ne Lóot mii kat ak ñim àndal sooy boo ñu génne leen dëkk bi ndax ñoom aw nit lañ yoo xam ne dañuy jéem a laab kon ñooñu yàqu nañ yàqu goo xam ne mënatuñoo supporter kuy jéem a laab dëng nañ dëng goo xam ne mënatuñoo dégg ku jub wala kuy woote ci njub. la xew-xew sunu borom tabaraka wa taala ne fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kanat min algaabirin. nee na yàlla nee na ma musal ko moom Lóot bi mbugal ma ñëwee moogu waa këram bam des jabaram. kooka nee na daa bokk ca ña yoroon pas-pas booba di ca woote loola tax mu alku ànd ak ña alku. nee na wa amtarna alayhim matara. borom bi tabaraka wa taala ne ba mu leen di alak dafa sotti ci seen kaw taw boo xam ne sawara la wu jóge sawara maanaam sawara wu jóge sawaraw àllaaxira bokkul ak sawaraw àdduna. mu ne fandur kayfa kaana aqibatul mujrimin. kon loolu yi li tax mu koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy nee na ko na ngay xool bu baax di fàttaliku
tooñkat yi nga xam ne dañoo mooy ndigalul yàlla fan la seen mbir di mujj, fan la seen mbir di mujj. borom bi tabaraka wa taala waxaat na ci biir lool yi aju ci mbirum Luut ak nitam ña. borom bi tabaraka wa taala waat ne ñii ni ñu mel daa mel ne dañoo màndi. la amruka innahum la fi sakratihim yaamahuun. dafa mel ne xàmmeetuñ seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, dañuy tëñëx tëñëxi rek mel ne ku màndi ba góor di dem di ànd ak góor. waaye nee na fa axadathum sayxatu mushriqiin. malaaka moo xaacu ci seen biir la dal ci seen kaw dal ci seen kaw. te sunu borom tabaraka wa taala nettali na loolu lépp ci alquran. nee na fa jaalna aaliyaha saafilaha. nee na ba mu leen di alag dafa yëkkati suuf sañ nekkoon ba mu kawe mu wëlbati ko la féete woon kaw féete suuf mu suul leen. doyut yemul foofa wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. ma taw ci kaw suuf soosee nag xeetu taw boo xam ne beteex la boo xam ne ci sijjiil la jóge, muy sawara woo xam ne noonu yi la tudd. mu ne nag loolu day képp kuy waaru war nga cee waaru, kuy jël ay leçon war nga ciy jële ay leçon. bu teg ci wa innaha la bi sabilin muqim. foofee ñu leen alake woon sunu borom tabaraka wa taala daf koo def mu nekk béréb buñ xam boo xam ne dara soppikuwu ca ba suñ jonni tey jii ku ko jaar gis ko. mbokki jullit yi, musibam mooy yàlla gi ñuy wax góor di ànd ak góor, wala la ca dolliku te dara yeesu ko muy jigéen juy ànd ak jigéen, ci musiba yi gën a rëy, tooñaange yi gën a rëy ci la bokk. bakkaar yi gën a mage ci la bokk. moo tax suñ borom tabaraka wa taala mbugal ñi ko doon def mbugal moo xam ne mosu koo mbugal wenn xeet. loolu kim dal mu di ko def, kooko bind bi ko yàlla bindoon dafa wëlbatiku, doonatul lam doonoon, yàqu na, amatul ab gis-gis bu sori, am xelam matatul, kooka amatul dara ci diine, kooka ku torax la fii ci àdduna, ku alku la ëllëg ca àllaaxira. yàlla na yàlla musal. mbokki jullit yi, al imaamu Tirmidi génne na ci ak ibnu maaja ak abu daawuda sax ak Tirmidi, abu daawuda ak Tirmidi ak ibnu maaja génne nañ ab xadiis bu wér jële ko ci Abdullah ibnu Abbas mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi luutin faqtulu alfaacila walmafuula bihi. ku ngeen fekk muy jëf jëfi nitu luut, maanaam su ngeen fekkee ñaari góor ñuy def lu mel noona, nee na faqtulu alfaacila walmafuul bihi, nee na rey leen ñoom ñaar ñëpp, rey leen ñoom ñaar ñëpp. kon loola mooy àtte ba. ñu bari nag dañuy faral di wax ci tomb bii lool, di ko naqarlu, di ko metitlu, waaye nag jàngat ko ba xam lan moo di àtteem ci lislaam, loolu lu bari ci jullit yi xaw nañ cee sàggan. te waroom xam-xam yi lu mbir mën a nuru, lu mbir bon bon ñu bëgg koo soppi, di ko soppee rek ci wàllu wax kese, kii wax kii jox kii jox kii jox kii, te ñu bàyyee fa àtte bi nga xam ne moom la yàlla àtte, loola mën naa dem ba dañuy jàpp ne rek nit ñuy wax ci mbedd mi la, waaye mbir la moo xam ne amatul àtte ci lislaam, wala amaana jullit yi sax xamuñu ko woon, wala buñ ko xamee sax amaana teguñu ko woon fenn fi, noonu lañ koy dégg. fekk yàlla àtte na ko, ab yonentam àtte ko. bu ne faqtulul faa'ila wal maf'ul bihi, lislaam bu ñëwee di wax def leen ju nekk daa am ñu ñuy waxal, responsabilité ba daa am ci kum jëm. bu dee julli leen, kooku mépp mu kàllaf mu ànd akum xelam, sarti julli daje ci yow la yàlla di waxal foofu. bu ne dem leen aji, képp koo xam ne am nga alal ak wér-gi-yaram te mën a aj, yow lay waxal foofu. bu nee nag rey leen wala dagg leen loxo wala génne leen am réew, su boobaa ka muy waxal mooy ka jiite, responsabilité attekat bala, kooku la yàlla di waxal foofu.
waaye waxul population bi ne leen fu ngeen gis kuy def loolu rey leen ko déedéet. li muy wax mooy yéen ñi àtte li seen responsabilité la su ngeen ko defee def ngeen li leen yàlla digal su ngeen ko deful bàyyi ngeen li leen yàlla digaloon. kon loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu war nañ koo xam. al imam ahmad génnee na ci xadis bu wér ba tey jëlee ko ci abdullah ibn abbas radiallahu anhuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laana allahu man amila amala qawmi luut yàlla rëbb na ki nga xam ne day jëfi nitu luut. wax ko ba muy ñetti yoon da ko waxaat ko sallallahu alayhi wa sallam. kon loola nekkul lu woyof saxaaba yépp dëppoo nañ ci ne képp kuñ fekk muy def loolu dañ koy rey moo kañ koy def ak ka koy def. ñu wuute nag ci nuñ koy reyee reyin wa am na ci ñoo xam ne dañ koy lakk diisul yam ci rek rey ko ay des koy rey lakk ko wala ñu lakk ko noona sax muy dund. Ali ibn Abi Talib ak Abu Bakar ñooy ñi jëkk a wax loolu waaye am na ñeneen ñu ko wax dana leer ci kanam tuuti. am ñoo xam ne dañ ne déedéet nañ ko yéegal ba ca la gën a kawe ca dëkk ba su fekkee ab sooroor la su dee garab la su dee ab forage la lu mu mën a doon la gën a kawe daal nañ ko yéegal foofu ba max ko mu daanu fekk ña koy xaar ñu ngi koy xaar ci suuf ak doj yi bu wàccee ñu dóor ko ay doj ba mu faatu loolu aw reyin la. ñi wax loolu it dañ koo xiyaas ci ni sun borom tabaraka wa taala reye woon qawmu Luut dañ leen a yëkkati bañ kawe ñu daane leen ca suuf ba noppi taw ci seen kaw sawara. ala kulli xaal li am solo mooy rey gi moom saxaaba yi juyowuñ ci. al imam ibnul Qayyim dafa taalif téere boo xam ne spécial ci mbir mi ci la ko taalif ci lan mooy atteb lii ak musiba moom yi ki nga xam ne xelam nekk na ci walla mu tabbi ci lan mooy saafara si ko ci mën a génne. loolu mooy téere boobu mu tuddi ko aljawaabul kaafi liman saala an iddawaa shaafi noonu la téere ba tudd. téere bi saafara loolu yi moo ko tax a jóg bokk na ci lim ko wax mu ne ñii ñëpp muy Abu Bakar Ali ibn Abi Talib Xaalid ibn Walid Abdullah ibn Zubayr Abdullah ibn Abbas al imam Malik al imam Ishaq al imam Ahmad ibn Hanbal al imam Shafii ñoo ñëpp dëppoo nañ ci ne mbugal miñ war a def ku jëfi nitu Luut moo gën a rëy mbugalum njaaloo. lu tax ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom dañ koy rey moo xam ku sañewu la wala ku sañewul te xam nga ne ku njaaloo bu sañewuwul deesu ko rey waaye des koy dóor. fii nag kuñ fekk ñu koy def kum mën a doon atte ba ci lislaam mooy rey. mbokki jullit yi ku settantal li nga xam ne mooy jëfi nitu Luut xool coow li nim baree ci sun jamono ba ci sax sun réew mii am na ay tomb yoo xam ne war naa taxaw seetlu ko. tomb yooyee ba ci jëkk mooy jullit bu nekk war naa xam ne sunu borom tabaraka wa taala lu jiitu nitu Luut masi suta xam aw nit ñoo xam ne def nañ mooy yàlla gu tol noonu. moo tax borom bi tabaraka wa taala mbugale na leen mbugal moo xam ne histoire mosuñoo nettali yàlla mbugale ko kenn yu bari la boole ci seen kaw. alag na leen wëlbati seeni kër ci seen kaw suul leen ci biir suuf si ñuy dund boole taw sawara ci seen kaw gannaaw boo xamee ne dafa gumbaal seeni bët ba noppi loola door a wàcc ci seen kaw. loolu mooy tomb bi nga xam ne war nañ koo jëkk a seetlu xam mooy yàlla googu nan la réye ci lislaam. ñaareel ba waroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne jëf-jëfi nitu Luut yooyu moo gën a ñaaw rey bakkan moo ko yées. la koy tegtale mooy nit ki su fekkoon ne dañ koo reyal bakkan dañoo rey mbokkam wala ñu rey doomam su demee ca attewukaay ba bañ atte ba ne kii sax na ne moo ko rey te sharia nee na ku rey dañ lay rey suñu wëlbatikoo dossier bi dañ koy teg ci loxo bokki ñi nga xam ne ñoom lañ reyal
su leen neexoon ñu ne noonu dañ koy jéggal mu fay rek dee, waaye bu leen neexee it ñu ne nañ ko rey ndax dafa rey. lii nga xam ne mooy jëfi nitu Luut yi nag ki ko jëfe rey rek a fa nekk, amut ku ñuy tàggu. bu atte ba xasee génn mu wóor ne moo ko def, kooku atte ba mooy rey rek. amul mbokkam muñ naan ko jéggalal, wala mbokkum kam ko def jéggale, wala kenn jéggale, wala imaam sax jéggale, wala amirul muminin jéggale sax, loolu lépp amu ci. ndigal la lenn la, rey leen ka ko doon def ak kañ ko doon def. ñetteel ba, ku settantal li sun borom tabaraka wa taala wax ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila, bu leen jege njaaloo ndax njaaloo aw ñaawteef la. njaaloo aw ñaawteef la. waaye bi mu ñëwee ci jëfi nitu Luut daf ne atatuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, yéen a ngi def ñaawteef wa bokkul ak aw ñaawteef la. boo xoolee waxin wu jëkk wa ca njaaloo dane aw ñaawteef la, kon wenn ñaawteef la ci biir ñaawteef yi. waaye kii nag dane moom mooy ñaawteef wa nag, maanaam nekkul aw ñaawteef ci biir ñaawteef yi, waaye mooy ñaawteef ba gën a rëy ci ñaawteef yi. loolu waxin la. boo ne woon diw sàngam mii góor la, boobu dañu xam ne góor la ci biir góor ñi, waaye diw sàngam mii day mooy góor nag, kooku dañuy xam ne mboolem luy ngóora dajana ci moom, moo tax ñu melal ko mel boobu. loolu moo lay wan ne kon moom moo yées njaaloo foofu. ñeenteel ba, sun jamono ji buñ xoolee réew yi ak organisme yi nga xam ne ñoo jiite woote jëme ci mbon gii, jaral leen lu bari nag, tàmbalee ko ci organisme yi gën a kawe ci kaw, finance yi gën a kawe, bailleur de fonds yi gën a kawe ci àdduna, ñiy dajale seeni alal ñu ne dañuy financer lu jëme ci lii, di sanctionner sax réew yi nga xam ne nanguwuñ ko, di xeex ñi nga xam ne d'accorduñ ci wépp xanamu xeexin. bu ñu seetantale loolu yépp dañuy gis ne ñooña dañoo tàbbi ci kàmb ba noppi, maanaam seeni jikko dafa yàqu. te ñu yor plan boo xam ne mooy ñoom su seeni jikko yàqoo ñu bàyyi yeneeni xeet ñuy sàmm seeni jikko ñoom di yorug mbaax, lu yàgg-yàgg seen civilisation day mujj daanu, civilisation ñeneen ña ca des mujj taxaw. kon dara du fi taxawe la ñuy wax. loolu mooy li feeñ ci kaw, mel ne dañuy xeex rek pour na ak ngóor jigéen am, wala na ko askan yi nangu. waaye am na lu gën a rëy loolu nag lu nekk ca gannaaw. jubluwaay ba dëgg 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 du mooy ak ngóor jigéen wala njaaloo wala la ñu naan sàngara wala lañ def lii wala lañ la gën a rëy loola. ndax su fekkoon ne loolu rek la lu woyof lay doon, ay nit ñoo xam ne làqu nañ fi béréb def seenu mooy yàlla génn jaxasoowaat ci nit ñi, la ñuy woote du loolu dong, du loolu kese. objectif ba gën a sori mooy li ñuy tudde identité, maanaam nit ka lañ koy xame, loolu askan yi buñ ko amati. civilisation wala culture, loola na fi jóg, na doon benn, muy bi ñu yor ñoom. nañu maasale lépp loo xam ne civilisation la woon, wala diine la woon, wala histoire la woon, wala ay aada yu rafet la woon, ay jombaloog ay njàmbaar ak ay njubag yu mel noonu, ay jikko yu rafet. yooyu yépp nañ ko fi jële teg fi benn jikko, muy biñ bëgg ñoom, mooy doomu aadama nañ ko bërgël, lu ko neex def, lu ko neex wax, li fekk ñoom loru leen. plan bu rëy bii nag li ko tax a jóg mooy yilif mboolem xeet yi moom leen. soo leen yilifee moom leen, yaa moom seeni koom-koom. loolu rek mooy wax ci. boo toppee lépp ba fa muy jeexe, alal ak àdduna rek moo ko lal. li fekk mi ngi am ay askan yoo xam ne dañoo yëg ne ñoom dañoo am diine, yëg ne dañoo am histoire, yëg ne dañoo am ngor, yëg ne dañoo am personnalité boo xam ne seen personnalité bopp la. li feeg looloo ngi am, plan bii nga xam ne not doomu aadama ci kaw suuf moo ko tax a jóg, loolu day jafe wala du mën a am sax.
kon nag lan mooy yoon wa mooy nañ effacé yëg-yëg yooyu yi nga xam ne doomu aadama yi moom la ñuy yëg-yëgi diine yéeg sama histoire lii la woon nag saay maam dañ daan bañ léeg lii baaxut ci nu nag yooyu yépp na fi jóg kenn amatul mbañ nañ nangu plan lépp loo xam ne lu jóge ci ñoom la jëm si ci xeet yi nga xam ne ñooy ñi gën a néew doole nañ jëfandikoo liñ am ci alal képp koo xam ne nangu na ñi jox la ba nga géejal ku lànk ñi sanctionné la ba bu ëllëgee ku dend ak yow sax duutu xalaata lànk kon buñ jàpp mukk ne ñii dañoo doon rek ay noonu yàlla yoo xam ne dañoo fekk lu yàlla xaraamal ñu ne tey mu amee fi déedéet seen plan gën daa rëy loolu su àdduna ak li ci biiram àndoon di def loolu wala ñi ñàkk koo def te ñu am yoon wuñ mën a jaar ba am liñ bëgg bu boobaa seen yoon du nekk ci yii waaye xam nañ ni jullit yii ñu xam ak seen jikko yii ak ni ñu mel ak yii ñuy bañ ak ni ñu dëgëre kenn mënu leen a moom te tasaare woo ak yàqu ci seen biir bañ yàqu suñ yàqoo ba amatuñ diine amatuñ pas-pas amatuñ ngor ku dikk da nga leen yilif plan boo bëgg a jàllale ci seen biir dana jàll wax ji yépp loolu niñ koy saafaraa nag boo xoolee ci sunum réew da nga gis ne ay association ay mbootaay ak yoo xam ne yenn yi lislaam la yenn yi yooyu aada la yenn yi société civile bi la ñoom ñëpp ku ci nekk góorgóorlu na def sa kem kàttan ci xeex ñaawteef woow yi loolu lépp nag lu baax la day tàbbi rek ci biir programme li war boroom xam-xam te war imaam warub jàngalekat warub sëriñ muy digle lu baax ak tere lu bon foofu lay dugg waaye xeexeen wi mat nay xool bu baax ndax léeg-léeg nga tàbbal sa loxo foo xam ne boo watuut la nga bëggoon safaan ba mën na caa juddoo man jàpp ma ne ci côté ni ñuy jëfe muy jël dara dugal ko ci parlement pour mu jàll loolu day saafara dara nit ñi la ngay dugal ci parlement mu jàll wala mu bañ a jàll yàlla xam na ne askan wii ak seen diine ak seen fi ñu toll suñ yóbbuwoon ci ab parlement ñu ne dagal na lañ tey góor jigéen na ko nit ñi def du tax nga gis nit ñi génn di ko def dañuy lànk dañuy bañ foofu lañ toll kon dugal nga fële ngir jéem koo saafara boo watuut mën naa jur lor te fekk yow njariñ nga jublu woon ndax jàppoo ne ñi nga xam ne ñoo yore programme boobu ci àdduna te di ko siiwal bokk na ci li ñu bëgg mooy réew mu ne na fa siiw coow la bari ba day mel ne 50% ci biir réew ma ay loola lañ te fekk ndekete boo doon xool ci askan wi anañu ngay wax ni coow li bare ñooñu anañu bu fekkee xam nañ ci ay tur ñi ci gën a spécialisé wu nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ciy wax boo ne leen woon limal ma fukk yoo xam ne ca lañ bokk ba lañ koo lim mën nañoo sonn ñoo xam ne ci waa réew mi lañ bokk kon niñ ko bëgg a wonee ne phénomène la loolu ci biir plan bi ci la bokk maanaam du phénomène bu ñu leen ko may maanaam nekkuñu fi suñ fi nekkee dañoo suturlu dañoo nëbbu dañoo làqu nañ leen bàyyi ca loola te continuer ci leen nekkoon muy jàngalem diine bokk na ci li nga xam ne noonu laa jàpp ne ci yooni saafara yi ci la bokk mooy kilifay diine yi ak fu ñu mën a nekk moo xam ci association lañ nekk wala tariqa wala mbootaay lu mu mën a doon ci àdduna mbooloo topp ci seen gannaaw nañuy ñëwee yor aw kayit di leen ñaan bañ signé am na leneen lu ko gënoon a efficace mooy ñaan leen ñu def ay déclaration kenn ku ci nekk wax sa mbooloo dégg am na ñu ko ci def nag wax sa mbooloo dégg nga ne lii man ak ñi ànd ak man ndigalul yàlla lañ ciy jëfe mooy lànk nañ ko bañ nañ ko tey bañ nañ ko ëllëg te képp ku ko xalaat wala nga xalaat ko yóbbu ci lenn lu koy jëme kanam génn nga ci ñi ma topp loolu su ko kilifa gu ne defee déclaration bu mel noonu yaakaar naa ne mbir ma du mës a jëm kanam loolu moo ëpp solo ay signature yoo xam ne kum neex sax nga weddi ko joxe dossier bi ci biir parlement bi ngir ñu criminaliser ko wane ne loolu crime la ah pexe la de
waaye nag soo ko yóbboo foofa yàlla dogal ñu récité ko wala ay député wote sax faf dindi criminalisé la su boobaa lu muy jur adduna gépp danañ ànd ne Sénégal lànk nañ criminalisé homosexualité bu boobaa kuy sabab sa yow te doo ko mën a weddi nag ndax Sénégal dañoo am parlement boobu ci wàllu démocratie li ñuy wane mooy ñoo représenté Sénégal kenn falu leen waaye yéen a leen tànnal seen bopp kon defe naa bala ngaa jël aw kayit di ko dugal foofee war ngaa jàngat ña fa nekk ba xam bu kayit duggee foofa ban solo lañ koy jox soo fa dugalee kayit woo xam ne wóor na la ne ñii fa nekk kayit woowu dañ koy sobental wala sax mën naa doon safaanub la nga doon wut yow bis bu ca loola juddoo yow yaa maye adduna gépp àndandoo ne Sénégal seen taxawaay mooy lii ndax ñooñe seen taxawaay mooy taxawaayu Sénégal tey jii nañu def ne dañ ko récité fa mu toll teewut ci média international bi booy déglu nee nañ Sénégal dañoo récité benn dossier boo xam ne dañ ca doon jiima criminaliser homosexualité Sénégal gépp muy man ak yow ak keneen loolu mooy sunu taxawaay tey ci àdduna lu leen may loolu mooy këyit wu ñu fa dugal kon këyit woowu yi lu mënoon a ñàkk la tomb yi may wax nag ay mbir la yoo xam ne damay wax rek ne war nañ koy bàyyi xel suñuy saafara mbir ak moom mën a doon waaye awma lu may nattable ci ne ña yor dossier yooyu ak di ca yëngu di ca sonn gu dégg bëccëg di dugg ak génn am nañ ci xam-xam ak yëg-yëg ak bëgg lu baax loo xam ne man awma ci lu may nattable waaye nag suñuy saafara dara na ñuy góorgóorlu bu baax a baax di ko jàngat ci mbooleem anam yépp siiwal gi ba tasaare ba mel ni Sénégal genn wàll gi dañoo sóobu ci loolu wala dañ koo bëgg du suñ intérêt noonu jullit yi kon lu mel noonu lépp lu koy siiwal lu mat a wattandiku la mbokki jullit yi ñu xam ne li ñuy daaneele mooy tabax nit ki ci pas-pas ba mu gëm yàlla am diine di def lu baax di bàyyi lu bon foofa mooy yoonu mucc ci lépp loo xam ne lu bon la su àdduna ak li ci biiram tase woon génne ay loi ne loi yi tere nañ nàngam wala daganal nañ nàngam tere nañ nàngam te yaruñu nit ñi ci loolu bañ bàyyi ko du te dañuy continuer ci loolu am na fi ay yëf yu bare bari yuñ criminalisé bis bu nekk nga dégg ñu ne violé nañ ab xale def nañ li nàngam pédophile feeñ na fële def na nàngam te yooyu yëpp dañ ko criminalisé saafarawul daal kon lay saafara mooy jàngal nit ñi yar leen xamal leen seen borom yar leen ci ak mbaax fexe ba seen xol yi bañ lu bon bëgg lu baax su dul woon lii fi nekk ku néew kat ci pas-pas ak diine kon bul am sikki sàkka ci ne ñi yor dossier bi weesu nañ fii bu yàgg dañuy xëy ne légaliser nañ ko maye nañ ko ku bëgg a def na nga def waaye loolu kenn ñemewu ko fi mu nekk xel xalaatu ko genn kilifa ñemewut a taxaw naan légaliser nañ ko ci biir réew mi lu tax mooy ba léegi am na lu fi des ci pas-pas am na lu fi des ci diine kon nag loolu yi na jëm kanam na jëm kanam ca xam-xam ba na jëm kanam ca yar ba na jëm kanam ca pas-pas ya ndax loolu rek kat moo mën a aar askan wi ba kenn du leen mën a dugal ci loo xam ne njaaxum la kenn du leen mën a dugal itam ci loo xam ne fitna la allahuma inna naudu bika min alfitan ma dahara minha wa ma batan allahuma inna naudu bika min jahli albala wa darki alshaqa wa suui alqada allahuma inna naudu bika min zawali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaati niqmatik wa jamii saxatik اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة ونسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sippooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah
umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin